الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني بسم الله الرحمن الرحيم barkeb Sëriñ Tuuba watul yoxay neen ndaxte yoxay neen du jur lu dul neen te bëgguluk neen foo tollu nekkal yow di liggéeyal yàlla ka sellal tey daw nanguk neen sa bis bu muy neen sa saa bu muy neen sak nu bu muy neen mayul sa lépp neen guddi bu muy neen waxtu bu muy neen am xat bu muy neen weerit bu muy neen sa bis ba gan la sa saa sa gan la sa nuuga gan la teral ko gan la guddi ga gan la waxtu wa gan la te xat ma gan la kenn aajuwul neen sa lépp gan la teral ko gan la ngir jëmmi yàlla kon doo defuk neen bul xalamuk neen te bul waxuk neen te bul defuk neen na ngay moyuk neen fayal sa bor yi tuubal sa moy yi far sa ayib yi nax nga soruk neen ko xame ay bor daldi ami lor te ame ay lor moo gën a bon neen sa may gi santal sa moy gi tuubal seytaane muslul moo la yetug neen sa may gi santal sa moy gi tuubal seytaane muslul moo la yetug neen barkeb Cheikh Ibrahima Fall Baab Muridin bismillahi rahmani rahim barkeb Sëriñ Tuuba sa kër gi buubal sa xol bi buubal sa cër yi buubal li lay fegal neen bul xëyta buuboo bul xëyta tuuboo bul xëyta laaboo ndegam bëggoo neen sa kër na sella sab xol na sella sa cër na sella li lay fegal neen bul xëyta foo tollu buubal foo tollu tuubal foo tollu laabal mbaa nga tilim neen waxtaanu yàlla ak gaayu yàlla ak tuddu yàlla dana feguk neen tudd yu bon ya ak gaa yu bon ya ak jëf yu bon ya dana aseg neen ku fi defuk neen mbaa muy waxuk neen yow bul defuk neen te bul waxuk neen àdduna day woy sab dundu day woy yowit dangay woy bàyyil yoxay neen kuy def yoxay neen du am lu dul neen ngir ku juug neen di jus li muy neen tuubal yoxay neen tuubal waxi neen tuubal jëfi neen ngir bëggulug neen ku tuubulug neen du am lu dul neen du yor lu dul neen te kenn bëggul neen sëriñ bi yaa ngi nun donga yaa ngi nun soppe yaa ngi fegal nu ak neen yaa mën a feg neen yaa bàyyi ak neen yaa sori ak neen sorul nu ak neen doleetu nuy may fegal nu ay moy fegal nu ay xay faw ak i neen doleetu nuy may fegal nu ay moy fegal nu ay xay faw ak i neen barkeb Cheikh Ibrahima Fall Baab Muridin alhamdulillahi alkarim silmina ala istighali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad sakhani liwatani bi nafa ma anfani